xaar leen ñu takkal ko micro yi ba pare. xaar dugg na. donc mbokk yi comme ni ngeen ko gisee li nga xaar daanaka agsi na Maître El Hadji Diouf yegsi na. waaw commencé wu ñu waaw damay xaar waaw waaw gaaw leen tuuti rek. seen micro. waaw c'est bon gars pare ngeen lii nag day wàcc wala du ma wax waaw damay saxal wàccal micro yi tuuti waaw waaw gars waaw bal may ban yéen a ngi fàtte ñeneen ñi est-ce que yéen dina gis gars pare ngeen ngi dem net waaw net ñu ngi lay nuyu bu baax a baax net ñu ngi lay nuyu maa ngi leen di fay 5 4 3 2 1 0 et c'est parti. mais lan la mën a jàpp tey ci li nga xamante ne moom mooy audition ki nga xamante ne moom mooy Abdou Nguer ak suñu ñaari naataangoo journaliste nekk foofu ca Source A. waaw kenn kaa ngi nii sama wet muy Omar Ndiaye muy directeur de l'information bu Source A TV kii mooy Ndeye Fatou Coulibaly du noonu waaw Fatamata Coulibaly ñoom bàyyi nañ leen ñoo ngi mën a ànd génnandoo Abdou Nguer bi yëngal dëkk bi nag te ñu ko téye ñu ne division de fausse nouvelle ñun de tey suba ba léegi nii amuñ benn xabaar buñ ni Abdou Nguer génn ko ba muy baax wala bu bon ñun dañoo jommeti nañ de Abdou Nguer division de fausse nouvelle ñun dañuy laaj nouvelle boobu ban la ñoom ñi laaj leen mais amul benn wax wala benn révélation buñ ni Abdou Nguer moo ko génne ci laaj bi teewoo tey tëbataw ni xamuñ lu ñu koy téye ñu inventé division de fausse nouvelle xanaa nouvelle danaan am na loo génne wax boo xam ni xibaar boo tasaare te du dëgg dara fekk gars yi amuñu dara yorewuñu dara ñu jëfandiku ci loo xam ne amul bu man lii de kéemaane na c'est-à-dire que Sénégal nag man tiit naa. vidéo bi partage nag ñu wax ci décès wu ki nga xamante ne moom mooy l'ancien président du conseil constitutionnel. loolu aussi dafa neex ndax Abdou Nguer dafa am ku jël turam def ci Abdou Nguer tudd moom ba pare ni dafa waroon a am autopsie waaw kooku du Abdou Nguer day jàpp nañ ko indi nañ ko léegi xanaa ko waroon nañu bàyyi Abdou Nguer bu ñibbi këram mais même bu fekkoon ne Abdou Nguer moo ko wax Sénégalais bu dee am nga droit ni boo sañoon ñu def autopsie ci kenn ku de loolu du infraction di loolu est-ce que nouvelle fausse nouvelle la kii wax loolu téye nañ ko xamul lu ñu koy def ëllëg mais taxaw wax ni sax bu ma sañoon ñu def autopsie ci diw mi fi jógee loolu du infraction loolu est-ce que division de loolu est-ce que génne bataaxal boo xam ne taxawul la wax sa bëgg-bëgg la liberté d'expression en démocratie wax li nga xalaat même ki wax la Abdou Nguer li ko mën toppee mooy faux usage de faux ndax dafa ñëw mbubboo turu Abdou Nguer xëy na pour am vie yu bëri gars yi dañ koy def créer ay compte ci turu ko xam ne siiw na ndax mooy le chroniqueur de l'année moom moo jëlee trophée bi moom Abdou Nguer chroniqueur yëpp dañu Sénégal Abdou Nguer moo mën parce que dañ koy topp ndax waxam jàngam soriwul waaye xam-xamam ci leeral ci gis-gis yàlla moo ko may loolu kii xëy na ma jël turu Abdou Nguer utiliser ko ni dañoo def autopsie même bu doon loolu la nit ñi demandé Modou Ndiaye Ibra Diop Nafi Dieng ku ne mën nga ni man de bu ma sañoon ñu def autopsie kii fi jóge loolu du benn nouvelle bu fausse xanaa loolu xanaa du xabaar la boo xam ni dañ koo sos wala ñun liñ jàng ci droit dañ koo changé ba léegi lu neex waaye rek mu ne division de fausse nouvelle man de joo metti naa en tant que juriste et en tant que avocat
man de gisuma yéen Sénégal benn xibaar bu Abdou Nguer génne buñ ne lii daf ko génne si lu dëgg. mais division de force ce matin on a entendu Ousmane Sonko Assemblée nationale mu ne kat y aura plus de tolérance. loolu du ma ci wax parce que loolu intéressé wu ma man Abdou Nguer a ma intéressé ak liñ ko tegal te taxawul waxe keneen ñoruma du ma ci wax. mais maître en ce moment que risque Abdou Nguer. risqué wul dara ndax deful dara. risqué wul dara téye bi dañ koy bàyyi par force xam nga doole mën dëgg de doole ko fi téye mais dëgg mooy mujj ndax bu ñu demee ba ne lan la génn ban xabaar la tas yéen journaliste yéen laay laaj ban xabaar ngeen dégg de Abdou Nguer da koo tasaare te du dëgg moom dafa d'ailleurs tasaarewul benn xabaar sosul dara sos mooy fausse nouvelle ñemee génne xibaar bu taxawul bu amul te moom ci émission bi génne fa benn xibaar même ki ni nañ def autopsie ci jël turu Abdou Nguer ci jàpp ko génnewul à part que moom du Abdou Nguer amul benn nouvelle bu génne boo xam ni benn bataaxal boo xam du dëgg dafa ne dafa bu sañoon gi def autopsie nañ def autopsie est-ce que loolu fausse nouvelle la sàcc na du yomb na waaye foo koy tëggee ëllëg. vidéo bi moom ñu ngi dégg am na naan nit ñaa ngi dee rek ci vidéo bi. waaw nit ñaa ngi dee di loolu du dëgg bu li xalif général li wax président conseil wax yéen ay sëriñ lim leen ba pare loolu aussi mën na tax nit di man de Sénégal nangam waaye est-ce que da ngaa génne est-ce que moom sëriñ yooyu deewuñu est-ce que Badio Camara deewul est-ce que dafa indi benn xabaar bu nekkul dëgg laa wax ban la tasaare ban xam-xam la génne ban xibaar la joxe boo xam ni amul allahu akbar allahu akbar allahu akbar waaw lu muy nuru yow li la waxal dañ laa sosal yow néewuñ ba léegi atte nañ ñu ngi ak kii néew ñu leen benn xabaar bii ngeen ñu wax seen plateau bi du dëgg fu ngeen ko jëlee tëbu tëb ñu war leen def bàyyi dañuy ñibbi ñoom ñett fan dañuy ñibbi ñu ne téye nañ ñaar ñi nañ dem waaye yow Abdou Nguer dañuy téye lu tax ñu ne fausse nouvelle. ñu ne dafay confirmer à chaque fois militant Pastef li nga xam ne moom la ñu wax ne que Abdou Nguer waruñu ko bàyyi mu ñibbi wala Abdou Nguer dañ ko war a jàpp. loolu xaw ma ci dara en tout cas dégg naa ñu ay pression war na am dégg naa ay wax ci réew mi waaye nañ dellu suñu xel xam ne Sénégal nag kenn moomu ko dafa am lu doon doxee ba léegi di démocratie te kenn mënul jaay doole kenn ci réew mi bàyyi kenn moomul bàyyi keneen ci réew mi ñaam amul ci réew mi ñëpp a yem ci ay droit bokk fii taxul nga bëgg a rey wala toroxal ñu bokk fële ñëpp war a ànd jaar ci yoon tegu ci loi bi la loi est impersonnelle et générale ñëpp dañoo war a respecter loi waaye kenn warul sukkandiku ci man maa yore doole ji tey danaa ko teg doomu aadama boo xam ne àndut ak man loolu nag du fi mën a du am c'est-à-dire ni koo jéemit da nga échec. mais est-ce que mën nga dellusiwaat ci déroulement audition bi ñaax journaliste yi. du ma ciy wax ndax secret de l'enquête la mais li ma leen mën a wax mooy bàyyi nañ leen ndax dañu defu leen dara kan ko Abdou Nguer deful dara waaye Abdou nag Abdou dafa sonalaate de Abdou ko sonalaate la Abdou ni muy dóoree daa metti fi muy laal daa metti. sànq Abdou Nguer dafa ni ci suñu benn naataango wala téléphone di ko wax ne kat am na da nga ko woon yenn vidéo yoo xamante ni ça n'a rien à voir ak li nga xamante moo tax ñu woo ko tey loolu ci indi comme réaction. loolu xaw ma ci dara parce que loolu du dëgg seen naataango yi ki ko wax waxul dëgg. Abdou Nguer woowu ko. Abdou Nguer woo kenn ku ko sosal nag sa affaire la loolu du enquête ba daal dafa am laajee ko ñaar gi seen i naataango yaa ngi nii journaliste bu jigéen a ngi nii ak journaliste bu góor fa la yéen doog Abdou Nguer ñu di leen laaj tontu nañ moom leer nañ gisuñ fa dara loo xam ne luy nuru infraction wala délit ñëpp a kontaan enquête bi jaar yoon major bi jaarale yëpp yoon comme laaj nga tontu Abdou Nguer toj foofu toj maanaam Omar Ndiaye toj maanaam Fatou Coulibaly toj mooy bu yoo tontoo day neex day nice dafay rafet c'est-à-dire li la laaj dañ koy tontu ba ki lay laaj sax day jaaxle
ndax day xam ne xamul lan la fi lan la convoqué lan la fi lu mu la fi indee ah jël suñu xel nee naa la ah sàcc nañu yomb na de waaye foo koy tëggee Abdou Nguer bii de pour tëj ko diffusion de fausses nouvelles yéen journalistes yéen laay laaj yéen yi suivre affaire yi ana xibaar biñ tax si du dëgg Abdou Nguer fan la waxee lu dëgg lan la sos xanaa yéen jaaxle ngeen ñun ñëpp a jaaxle nag tey de biñ paree ñu ne moom du dem ndax dafa génne xabaar bu nekkul dëgg ma ne ah loolu fan la génne ci interrogatoire bi ci débat yi suba ba ngoon jot ban bataaxal la génne bu nekkul dëgg foofu laa yem. am suñu naataangoo yi ba xam en français. waaw en français. yéen a ngi plané yéen vous n'êtes pas des professionnels même le français vous l'avez oublié. tellement aujourd'hui après. bon doucement def leen ndànk man yàgg naa liggéey yéen xam naa leen ndànk bin. alors c'est pourquoi je corrige vos erreurs parce que vous avez failli oublier le français.